بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه loolu tax nag yàlla bu waxee ni dafay sànkiit nekkul lu définitif du lu mu dogu ni jeex na njàlbeen la même haadi ki mu ni jubal na ko it njàlbeen la moo tax diw jub na ak diw jubul teeyal ولا ترين في الأرض دونك مؤمنا أو كافرا حتى تغيب في القبر فإن ختام الأمر عنك مغيب ويكات بنينا بول غيس نيت موك ني كي يفر لا ولا nga ni ki julit la fek nit dugul bammel bul atté kan parce que yalla rek xam ku ne fo jëm mu melni kon bu gisee sharia ñi ciy soow yépp di tudd aaye dañu xamul ni sharia buñ ko doon interpréter tey dafa mel ni genre pièce su monnaie dafa am pull en face sharia dafa am zahir am batin zahiru sharia moom texte yi li tubaab yi wax naan rendre à quelqu'un la monnaie de sa pièce tubaab du ko wax waaw kay mais sharia aussi noonu la genre pièce la dafa am pull en face face bi te mooy zahir bi mooy seet rek li xew ñu àtte ko mais ki xam dëgg-dëgg boroomam balaa àtte zahir bi xam baatin bi lan la garab léeg-léeg car dee ci garab te fekk la tax mu dee du ca car ba ca reen ba ko alimenté la xew fa la xewe moo tax wolof di wax naan weñ gaa nga bañe ca ma jaxan mu tax am na koo xam ni balaa àtte delloo boppam ci li kenn gisul ba xam ndax nit ki li mu daf ko def volontairement wala c'est indépendant de sa propre volonté looloo tax yàlla indi na ñaari aaya wax ko ak yonent bi mu ko joxee waxyu bi jox ko alquran jox ko yépp dafa ko ni li tundira qawman ma undira abaahum fa hum ghafiluun jox naa le message pour nga wax ak ñoo xam ni li nga leen di wax waxoon nañu ko ñi leen jiitu woon ñu woyofal ko bala leen dal leen ku ndóobeen rey sa maam nag boo seenitee lu ñuul dangay daw kon nag waxal ak ñoom léegi yeneen bi commencé di wax ak ñoom bëgg caa sonn mu ni ko déet jarul fenn fi nag ndax sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum la yuminuun ñu ko am na ci ñoo xam ni ma leen xame da ngay sonn rek mais mënoo fexe ba fi ñu ne ñu jóge fi
ndax li yàqu ci ñoom du looy réparé yow waaw looloo tax li gën garaaw ci àdduna mooy lànk lu ñu la jox ci turu yàlla jox la ko nga lànk ko teg ko ci ni sama xalaat nanguwu ko lànk lu ñu la jox ci turu yàlla teg ko ci ni sama xalaat nanguwu ko parce que li nit xamul mooy xalaat du réalité xalaat du réalité du xaqiqa wahma la mais gis réalité la dégg réalité la lépp lu jaar ci 5 sens yi rek réalité la parce que yàlla ko bind mais xalaat kenn bindu ko xalaat niir la léeg-léeg mu jaar ci suufu xel comme ni niir yi di jaare ci suufu jant bi walla ci suufu weer bi mais gis nga niir mooy jur xiin léeg-léeg mu xiin ba ñuul te du taw léeg-léeg mu xiin ba ñuul taw tuuti léeg-léeg mu xiin ba ñuul taw ba inondation am mu détruire yépp ñetti yii yépp nag dina dikkal xalaat moo tax kenn waru ci basé bien sûr comme ni ko Pascal di waxe les pensées sont des méditations profondes sur la condition de l'homme faible dans son corps et dans son esprit mais grande dans son cœur qui peut l'élever progressivement jusqu'à Dieu loolu am na waaye day fekk xalaat ba am leneen lu mu àndal du xalaat kese rekk nii waaw dañ koy accompagner waaw loolu tax nit di waxe ni sama xel nanguwu ko noonu la nit di waxe it ni sama xel a ma nax comme léeg-léeg du nangu te léeg-léeg mu naxal tey jot na du dëgg waaw loo tax sunu borom di ko waxee foofu nag innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar summa qutila kayfa qaddar am na loo xam ni ku ko xool te ñu ni borom xam-xam nga xool ko ba mu jeex te amuloo benn jugement boo ci def lu dul jugement bu négatif booba sa xel sa xalaat nax na la waaw looluy tax sunu boroom bëgg ñuy wutal xalaat environnement parce que ni ñuy wax naan un esprit sain dans un corps sain xalaat itam environnement bu mu nekk rek dafay répercuter ci moom moo tax boo dee miin milieu caaxaankat sa xalaat dafay caaxaane mais boo dee miin milieu bu sérieux sa xalaat dafay sérieux moo tax yàlla bëgg xalaat ñu wutal ko environnement boo xam ni dana ko may mu dépasser même les limites dépasser les frontières moo tax wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard boobu sérieux na
xalqu samawati wal ard sérieux na ba mu ëpp kon ku ca xalaat di nga dépasser sunu atmosphère bi ba ni rabbana maa xalaqta hada batilan subhanak waaw loolu tax kon mën nañu jàpp ne xel pauvre bu yalwaan c'est formidable lu mat a déglu la li xel di rëy rëy kuy na sama xel mi di tiitaru pauvre la dafay yalwaan léeg-léeg bët sarax ko waaw buti koy sarax léeg-léeg noppa koy sarax léeg-léeg làmmiñ a koy sarax léeg-léeg yëg-yëg moo koy sarax léeg-léeg xeeñtu moo koy sarax les 5 sens ñoo koy sarax 6e sens bi nag soog a ñëw moom saraxam moo gën doon